Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor. ñëwaat fii ci kër ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala ndax nag ay mbokkam wala ñi nga xamante ne moom la doon àndal saa su nekk fas yéene defal ko mas waaye nag pour laaj justice soit faite ndax nag ñoom ñaar yi nga xamante ne Aziz ak xeexam ki nga xamante ne mooy Boubacar Ngano ñoom nag justice dafa war a liggéey ñu ngi taxaw fii ak benn xaritam ñi nga xamante ne Samba ñu ngi lay nuyoo. waaw ñu ngi lay siyaare soxna su baax si baa yaa ngi am jàmm. ça va alhamdulilah ñu ñëw tey gis ngeen organiser benn affaire boo xamante ne on peut dire faraluñ ko di ko gis ci réew mi waaye ngeen def ko pour justice faite pour Aziz Dabala ak Boubacar Ngano nan ngeen jàpp justice actuellement defagul pour ñoom ñaar. waaw dañuy sant yàlla rek di jël ci yonente bi yow moom da nga maa bett sax waaye boo gisee lii mooy dañu bëgg rek ñu yër li ne ci dossier bi leeral ko sénégalais yi muy kumpa bi nga xam ni moo ump sénégalais ak diaspora bi ak yow mi taxaw ak ñi di ma filmer kumpa googu daal la gars yi bëgg a xam voilà. ñu xam daal lan moo waral rey bi ak ñi ko rey lan moo tax ñu rey ko ak liberté yi ñu mayee pour lan moo tax ñu mayee ko quoi takkaluñu kenn waxuñu kenn moo rey ndax kuñ ci takkal ba yóbbu la rek yoon moo la takkal yóbbu la quoi du Samba du keneen ak keneen moo tax ñun ñu loolu rek la ñuy ñaxtu quoi waaw. alors avant loolu depuis jour bu affaire bi xewee ñu gis nag depuis lors police Sénégal wala on peut dire justice sénégalaise jot ci def lenn yoo xamante ne ba jot a teg loxo ñi nga xam ne ñoom la baaraamu tuuma teg ci seen kaw ñu gis nag depuis boobu ba léegi dossier bi dafa xaw a tëjuwaat tey jii ne lan ngeen jàpp wala yéen ñi nga xamante ne yéen a gën a nekk approche Aziz Dabala lan ngeen jot a am éclaircissement ci dossier bi. comme li ko Sénégalais li ci Sénégalais yëpp amuñu ci lenn lu leer ndax suma juumul avocat bi ñu ñoo ko signalé ni ko am na ku ñu may liberté lan moo tax wala parce que affaire yi jaaxal nañu daal parce que double meurtre la nekk fee boo xamante ni yaakaar naan histoire Sénégal dootu ñu ko fàtte. léegi nag loolu moo waral lii ñuy def nii te duñ taay du ko def heure buñ ko mënee dañ koy def. waaw ñu wax ñu si Sénégal ba tey amul lenn loo xamante ne jot na teg si loxo ñi nga xamante ne mooy la famille des morts. non tegagul dara ci suñu loxo quoi te kumpa daa metti parce que kumpa dafa rëy. bëggoon na nag xam lan moo waral lii quoi pour mu libérer sénégalais yi quoi libérer. diaspora bi nga xamante ni lekk ñu naanuñu di bàyyi xel loolu chaque jour voilà. tey jii nii ñaata la ñu may liberté provisoire. suma juumu benn laa dégg benn laa gis tamit yeneen yi nit ñi di wax yëpp ay rumeur la quoi. d'accord kooku noonu dinañ ci ñëw ndax nag mu nekk xaritam doomu ndeyam koo xamante ne moom la ñu doon gisee saa su nekk tey jii nii bu meurtre bi amee moom la ñu njëkk wala bokk nañ ci ñuy njëkk a teg loxo fale ca yoon ñu gis jékki-jékki gis ñu may ko liberté provisoire tey jii nii yéen mun na si dalal seen xel ni que moom deful malgré que li nga wax léegi justice waxagu leen ba tey dara waaye moom gis nañ ko ñu may ko liberté provisoire parce que nag moom dafa bokk ci ñi ko def waaye yéen seen xel dafa dal ni que moom actuellement defagul ci dara. waaw xam nga mooy li ma la wax sànq. moom yoon moo ko takkal yóbbu ko mandat dépôt léegi li yoon wax ñun moom lañ wax parce que du Samba moom moo ko takkal yóbbu ko man jege woon naa Aziz mais kenn takkalu ma kenn woowu ma léegi nag moom na xam ni yoon moom moo ko takkal du Samba du keneen ak keneen moo ko takkal waaw yoon bi ko takkal nag kuy mere na nga mere yoon parce que ñun takkaluñ kenn duñu juge duñu policier duñu gendarme voilà moom. loolu noonu Abdou Samba autant pour moi gis nañ ko bu mu génnee am liberté provisoire am na ñenn ñoo xamante ne commencé génn di ñaxtu mooy que li nga xamante ne moom tey jii ne warul woon am benn yoon liberté provisoire ndax nag comme li nga wax léegi yoon moo ko takkal waaye yoon moo ko génne est-ce que loolu jar na tey ngeen def ay marche wala jar na tey ñenn ñi nga xamante ñu génne di jël ay yenn kaddu di teg ci boppam. waaw parce que tey jii nii jar nañu def marche parce que Aziz soxlawul ay millions soxlawul juge soxlawul avocat soxlawul dara lu dul ñaan mais ñi fi bàyyi ñoo soxla loolu. ñoo soxla ku leen leeralal lan moo tax ñu rey seen doom lan moo tax ñu rey ko ak lu waral rey bi mais du Abdou Aziz bi tëdd fee ci armée u Thiaroye yee soxlawul loolu mais ñun ñoo soxla loolu ñun ñoo soxla ku ñu ni lii moo tax ñu rey ko. est-ce que affaire bu mu amee ba léegi dem ngeen jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo teg wala justice sénégalaise pour laaj leen exactement fan la dossier bi teg wala jël ngeen avocat comme ni justice di defee saa su nekk. waaw xam nga nag doo joxe bopp di rocci lamine boo jëlee avocat rek da nga koy déglu. parce que looloo tax nga jël ko suñ ko mënoon lijjantil suñu bopp ñun ñooy dem laajte ko mais mënuñu ko lijjantil ñun suñu bopp moo waral avocat bi mais bëgg nañ nag ñu yor dossier bi xam lan moo ne ci dossier bi ak lan moo waral rey bi pour sénégalais yi libéré wu ñu ne ci diaspora bi libéré wu ñëpp libéré wu Aziz soxlawul loolu mais ñun ñoo ko soxla ñun ñoo soxla ku ñu wax ci li nekk ci dossier bi mais ki tëdd Thiaroye ay ñaan la soxlawul ay millions soxlawul dara soxlawul juge soxlawul avocat
te ba tey seen avocat ñëwaatul si yéen pour laaj leen ko. ah loolu moom moo ko Aïda ñooy déggante ci loolu ak famille Aziz après man dañ may rendre compte rek voilà ñun yooyu li nga ci sénégalais yëpp am ñun loolu lañ ci am quoi. di waxaat tey jii nii Samba sa première réaction bi nga déggee ki nga xamante ne Nabou Leye génn na kaso. ah xam nga moom man Sénégal loo gisul neel gisuma ko mais lu mënul nekk man du ma d'accord ma loolu loo gis rek mën na nekk mais loo gisul rek neel gisuma quoi li ma réaction dama ni ah xëy na dinañ ñu tegal ci dara ci table parce que Nabou man Samba Nguer tëju ma ko yéene moo ko kaso waaye bu ci bokkee yàlla nañ ko tëj ba damu caabi ji bu ci bokkul yàlla nañ ko libéré bu ci bokkee yàlla nañ ko tëj bu ci bokkul yàlla nañ ko libéré loolu nag sama opinion bopp la man la engagé ndax loolu yaakaar naa ni neexul déplacé bu ci bokkul rek Nabou yàlla nañ la bàyyi mais boo ci bokkee yàlla nañ la tëj ba damu caabi ji maa ko wax. mais Samba bu ñu déggee liberté provisoire sa xel si lan la njëkk a dem. ah Sénégal dañ ko doon protéger jàppoon ko pour protéger ko wala. ah kon de protéger ngeen di laaj loolu rek parce que man loolu du ma ko maîtriser quoi dañ koy laaj protéger rek parce que ñun comme ni ko Sénégalais yëpp yëgee ñun noonu lañ ko yëgee comme ñëpp xëy benn jour ñun ma may nañ ko liberté maa ko yëg guddi ay 23h comme ñëpp loolu lañ ci am. mais xaw nga am jaaxle. di nga am jaaxle kay double meurtre 3 mois nga def ko ñu may la liberté nga génn loolu kay adduna bi yëpp ñoo ngi koy wax waa France sax ñoo ngi koy wax diaspora bi yëpp presse français yi chaque jour dañ ciy débat mais man dama yaakaar Sénégal dañoo fàtte ne affaire bi double meurtre la quoi ak demin bi ak nin ko def ku gis Aziz di nga wax ba xotteeku ku ko gisul lu la neex waxal mais ñun ay xolu jullit lañu yor quoi waaw fii nag bëri na ay jullikat mais jullit moo fi manqué. ñenn ñi nga dégg ñuy wax souvent di wax li nga xam ne ci maîtrise ko si kanam. jàpp ni dañoo añ ba suur rek jaaxaan ndax mbay mu ñoragul moom kenn du ci génne asaka looy wax lu nekk na nga ko xam maîtriser ko boo ko maîtriser wul ñaanal boo mënul ñaan nga noppi fii kenn moomul kenn jurul kenn nan xam ni affaire bi double meurtre la ñu def leen lu méttee métti ñu souffrir ba ñàkk seen bakkan kon ñiy wax nañ xool li ñuy wax bu baax. nañuy xalaat bu ñuy wax boo mënul wax da ngay noppi boo xamul da ngay laajte mais dégg naa demul tribunal quoi ay foog naa lii foog naa laa loolu demul tribunal waaw. tey jii nii lan nga xaar justice sénégalaise faite pour ñi nga xamante ne le double meurtre doo Abdou Aziz Ba ak Boubacar Ngano def liggéeyam ñi ci bokk képp ku leen leer ni bokk na ci taxi na ci man maa ko wax Samba Nguer yàlla nañ la tëj ba damm caabi ji ku ci bokkul yàlla nañ la seetal nga ñibbi ci sa njaboot yoon bañ la toppee dara loolu doo ma ci mere yow mi yow doo ma ci mere yéen ñi ñëpp kenn du ma ci mere ndax neexul puus. alors mu ngi noonu mbokk yi Samba Nguer la ñu taxawoon woon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. police yóbbu ñu kenn mandat dépôt mais li nekk ci PV bi enquête topp ko ba jàpp ko moom la ñuy wax ñun fi mu toll nii ñim ci taxal war nañ teg lu leer ci kaw table bi balaa ñuy maye liberté pour mu leer ci boppu yaayu Aziz ak famille Wali ak sénégalais yëpp ak diaspora bi. absolument parce que tey jii nii yàgg nañu gis ay genre problème yi après day nul quoi te nag war nañ ci tirer leçon sénégalais yëpp ñu xam ni rey mooy dernière chose voilà te ak anam bi mu demee nga xamante ni dafa souffrir ba dem muy Aziz ak Boubacar Ngano li leen dal mën na ma dal mën na dal keneen ak keneen kon sénégalais yëpp war nañ mën a xeex loolu quoi parce que rey moom mooy dernière chose quoi voilà. ah bien sûr parce que ñoom injustice lañ leen fale moom lañ leen fale ñu ñuy sànni xeer di ñuy saaga ban falu kon ñoom dañ leen di xaar ci loolu am nañ ci part de responsabilité ndax yëg demu Abdou Aziz ak Wali àdduna ñoo ko yëg amul kuy nekk ci àdduna bi te yëgoo problème bi ñoo ngi leen ciy tàllal loxo ñu leeral sénégalais yi leeral peuple bi yëpp ak diaspora bi lan moo waral ñu yóbbu ko quoi loolu la ñuy xaar ci ñoom. dégguma de. li ñuy xaar kay mooy ñu def li ñu yoon may rek topp dossier bi loolu rek lañ ci am ndax mënoo fajal sa bopp da ngay topp dossier bi rek ba keroog ngay am lu leer ñu xam kan moo ko rey ak lan moo tax mu rey ko mu teg dara ci kaw taabu ji quoi voilà. ah loolu nag question avocat bi la même man moom damay mal placé pour wax loolu quoi voilà.
Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor.